أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk soppay ILAF TV assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Institut international de l'islam et de langue arabe sans frontières mooy am mbégte di leen présenter programme njàngale arabe bi nga xam ne daf koy jaarale ci YouTube ci chaîne bu ñuy wax ILAF TV. Programme boobu nag ay niveau yu bari la waaye dañuy tàmbalee ci niveau bi gën a suufee. Niveau boobu nag ñetti tolluwaay la. Bu njëkk bi mooy ñi nga xam ne dañuy doog a tàmbali ma suñ jàng arab wala liñ jàngoon lépp fàtte nañu ko. ñaareelu étape bi mooy ñi nga xam ne am na lu ñu xam as tuut mooy ñi nga xam dañoo digg doomu. ñetteel bi mooy ñi nga xamante ne nag xaw nañu sori tuuti. objectif yi nga xamee ne moo tax a jóg programme bi mooy dañu bëgg képp kuy jàng rek nga maîtriser ñeenti yëf yi nga xam ne mënta ñàkk muy nga mën a déglu di dégg di comprendre. boo dégloo ba dégg nga mën a wax li nga dégg man ko prononcer waaye itam buñ la ko bindalee nga mën ko lire waaye itam nga mën ko bindal sa bopp. contenu bi muy leçon yi nga xam ne moom lañ bëgg a jàngale pour mën a atteindre objectif yi ñu wax léegi. moom mat na juróom-ñaari chapitre bi ci njëkk mooy alphabet arabe bi. bi ci topp mooy dañu la jàngal masque yu gàtt yi chapitre la. bi ci topp mooy masque yu gudd yi chapitre la. bi ci topp mooy ñu jàngal la li arab di wax sukun ak li ñuy wax tanwin ak li ñuy wax shadda ak li ñuy wax lettre lunaire ak lettre solaire. mooy yi nga xamee ne ak yoon yi ñuy jaar pour loolu mën a am mooy yoon bu ñuy wax global audiovisuel. mooy méthode boo xamee ne day fexe ba lépp lu mu lay jàngal nga di ko dégg mbaa nga di ko gis. bu dee loo mën a laal sax nga laal ko. waaye nag jaarale njàng moomu ci YouTube xarala yu bees yi ak ci canal bu ñuy wax ILAF TV. xayma yi ak test yi nga xamante ne moom la ñuy jëfandikoo ci programme bi danañ ci jëfandikoo ñett. bi ci njëkk mooy xayma wala test boo xamee ne pour xam yow sa niveau fan la toll. loolu pour ñi masoon a jàng la. ñi mas sa jàng jarul ñu koy def. beneen xayma bi ci biir leçon yi lay doon muy exercice yi ngay def di la tàggat wala di la poser ay questions. beneen bi mooy étape boo jàng ba jeexal war a dem ci beneen étape tolluwaay boo jeexal war a dem ci beneen tolluwaay ñu defal la xayma la testé la pour ndax mën nga dem wala déet. kon am na ay recommandations yoo xam ne dañ koy jox mbokk yi nga xamee ne dañu bëgg réussir ci cours yi arabe yi. bi ci njëkk mooy ñu ngi dénk bépp auditeur mu fexe ba ànd ak Pastef ànd ak dogu bu wér ci ne dafa bëgg jàng. beneen bi mooy képp kuy suivre cours yi nga fexe ba respecter cours yi par ordre bañ a tëb benn cours te toujours nga jóge ci suuf jëm kaw. boo jàngee leçon bi njëkk boo ci paree jëlal bi ci topp mu ñaareelu leçon. boo ci paree bul tëb ñetteel dem juróomeel déedéet waaye jëlal bi ci topp muy ñetteel bi boo ci paree ñeenteel wa hakaza ba leçon yëpp jeex
ndax am nañu nu ñu tëggee leçon yi noo xam ne boo ko respecté wul liñ ci bëggoon ñun duñ ko am beneen bi mooy exercice yi leçon boo suivre ba pare aussitôt rek nga def exercice li ci topp mooy képp koo xamee ne bëgg nga oustaz bi di la topp di la suivre di corriger say exercice nga di ko koy yónnee mu koy corriger di la jox ay orientation kooku bëgg nañ mu inscrire bëgg nañ aussi képp kuy suivre cours yi nga jënd manuel scolaire bi nga xamee ne préparé nañ ko pour niveau boobu nga xam ne dana la dimbali pour say révision mais dana la dimbali surtout pour ngay mën a def say devoir nu mu gën a yombe devoir yi nga xamee ne dañ koy bind boo ko bindee bu pare da nga koy photographier devoir yi nga xamante ne dañ koy wax oral la boo koy wax da nga koy enregistrer après ngeen yónnee ko nag ci WhatsApp bi ci numéro bi nga xamee ne képp ku inscrire dañ la ko jox pour jokkoo ak ñun pour yónnee say inscription ak looy jënde sa livre mën nga ko jaarale ci Wave wala Orange Money ci numéro bi nga xam ne mooy 77 553 90 84 kon frais d'inscription bi 3000 francs dong lay doon livre bi 3000 francs lay doon boo ko boolee mu jox la 6000 francs loolu ngay yónnee nga commencé suivre cours yi mensualité bi nga xam ne weeru dee oustaz bi lay suivre di la corriger say exercice weeru dee di nga barkeelu jox ko 3000 francs cours yi nag incha allah bu laa yàgg gën jaabari fekk une semaine bëgg nañ mu commencé incha allah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أيها الإخوة الأحبة المتابعون لقناة إيلاف تي في السلام عليكم ورحمة الله وبركاته المعهد العالمي للإسلام واللغة العربية بلا حدود يقدم إلى حضراتكم برنامج تعليم اللغة العربية عبر يوتيوب وبواسطة قناة إيلاف تي في هذا البرنامج عبارة عن تعليم اللغة العربية في المستوى الأساس أي المرحلة الأولى وبها 3 مستويات المستوى الأول للمبتدئين والثاني للمتوسطين والثالث للمتقدمين الهدف العام من هذا البرنامج هو أن يتقن الدارس المهارات الأساسية ال4 التالية وهي الاستماع والحديث والقراءة والكتابة المحتوى لتحقيق هذا الهدف العام يتم تنفيذ المحتوى الذي يتكون من الوحدات التعليمية التالية وهي الحروف الهجائية والحركات القصيرة والسكون والتنوين والحركات الطويلة والشدة والحروف الشمسية والحروف القمرية الطرق والوسائل لتوصيل المعلومات إلى الدارسين يتم استخدام الطريقة السمعية البصرية الشاملة عبر اليوتيوب بواسطة قناة إيلاف تي في التقويم يستخدم في هذا البرنامج التعليمي أنواع من التقويم منها التقويم التشخيصي والتقويم التكويني والتقويم الفصلي أو النهائي توصيات لمن يريد متابعة الدروس بنجاح يرجى من كل من يريد النجاح في هذا البرنامج أن يتحلى بقوة العزيمة
أن يحترم الترتيب التصاعدي للدروس، أن يقوم بالواجبات بعد متابعة كل درس، أن يقوم بالتسجيل للحصول على المتابعة والمراقبة من قبل الأستاذ، أن يشتري الكتاب المدرسي للمراجعة وخاصة لأداء الواجبات والتدريبات، أن يصور الواجبات الكتابية ويسجل الواجبات الشفوية ثم يرسلها إلى الأستاذ برقم سيرسل إلى المسجلين لاحقا. الاتصالات وإرسال رسوم التسجيل بالويف أو أورانج موني تتم برقم الهاتف 77 553 90 و84. رسوم التسجيل 3000 فرنك. الكتاب المدرسي 3000 فرنك والمجموع 6000 فرنك. الرسوم الشهرية 3000 فرنك. والسلام عليكم ورحمة الله. Chers téléspectateurs de ILAF TV, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. L'Institut international de l'islam et de langue arabe sans frontières vous présente son programme d'enseignement de la langue arabe à travers YouTube via la chaîne de télévision ILAF TV. Objectif: maîtriser les 4 compétences fondamentales: l'écoute, la parole, la lecture et l'écriture. Premier niveau, étape 1, débutant, étape 2, moyen, étape 3, avancé. Contenu: alphabet arabe, voyelle courte, voyelle longue, sukun, tanwin, shadda, lettres lunaires et solaires. Méthode et moyens didactiques: méthode globale audiovisuelle à travers YouTube via le canal ILAF TV. Évaluation: évaluation diagnostique, formative et sommative. Recommandations pour ceux qui souhaitent suivre les cours d'arabe: maintenir une forte détermination, respecter l'ordre logique des leçons, effectuer les exercices après chaque leçon, s'inscrire pour bénéficier du suivi et du contrôle du professeur, acheter le manuel pratique pour les révisions et surtout les devoirs et les exercices. Les devoirs écrits devront être photographiés et les devoirs oraux devront être enregistrés puis transmis au professeur via un numéro qui vous sera communiqué. Les frais d'inscription doivent être réglés uniquement via Wave ou Orange Money au numéro suivant: 77 553 90 84. Inscription 3 000 francs, manuel pratique 3 000 francs, soit un total de 6 000 francs. Mensualité 3 000 francs. Je vous remercie.